sa fit dem na nag tiit nga sa fit nee na rëf jommi nga jaayatoo liggéeyatoo jóge nga ci borom pot yi jóge nga ci neyaa jóge nga ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen tey ci uli la nee naa la waxoon naa la samay vidéo xaw ma yaa ngi koy déglu xaw ma déggoo ko nee naa woon bés a ngi ci bés yi bés a ngi ci bés yi boo ko waxee xale buy doog a nelaw mu ne bés bi du ñëw ndax foog na ne du yeewu nee naa la dangaa mën bay waxal nit ñi yow maa bés yaa ngi suuraale bés dina ñëw nga jotee nit ci say entourage yooyu noonu nga xam ne ku dugal vidéo ñu dugg commentaire du yàq lu bon di commentaire di wax lu ñaaw est-ce que yaa ngi suuraale bés ñëw sa ñooñu nga nekkal bés ñëw yéen ñaar ngeen rayante est-ce que waxalante doo am bés baa ngi nii tey samay vidéo nag yaa ngi koy dégg ñàkk koo dégg lu jëntuwuma loolu waaye nee naa loon bés bu ne bés lay xaar ñi la jege ñoo lay yàq war naa la ko benn jour mënoo koo gëm ñi la jege man dama ci am information bu leer nañ ñi la jege ñoo lay wëlbati ko kàmbal la nga ne yaa moom dëkk bi yow yaay di rëy làmmeñ di wax xamal nga ne bés bi ngi ñëw gis nga boo jaayatul kenn terewul a commerce boo liggéeyatul kenn terewul a commerce bu jàmb diw bi doxatul jaay vaseline doxatul bu dee li ngay jàmm ni ñu découvrir sa lu bon doxatul bu la neexee jaay ay parawoo di dem ci buntu place yi yor say fer ak say cuuraay gongo ak say barazare nga dem ci place yi ngoor yi dem jaay ay parawoo gis nga sénégalais buñ la mayee luñ la may suba mun nañ ko nanguwaat nee naa loon bés a ngi ci bés yi billaay dina la fekk ci guddi yoo xam ne da nga rëccu sax loo doon téelee gis nga dalal ta tey revenir toi dalal ku la ko waxul dalal bés a ngi ci woon ci bés yi nag xamoon nga ne lii dina dikk boo jaayatu jarala too xale yi di fël fu doy waar yenu say pare woo nga dem place nga